mu daat cay teg daat ne nag fa alima xam na moom yàlla maa la nga xam ne fii qulubihim moo ne ci seen biiri xol subhanallah boo seetee chiit yi ak ñi mel na ñoom nga xam ne dañuy faral di wax naan saxaaba yi kat dañ doon gisal rek ay intérêt moo leen fa bàyyi woon moo tax nii doon topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne ku ko bëgg te bëgguñ ko dëgg-dëgg bëgguñ ko mais dañoo àndaloon ak moom nii rek laaj ji day mel ne lu leen di tontu dana ñii nga xam ne yàlla daf leen a gërëm nii yàlla kenn mënu koo nax de ñii mu gërëm nii kontaan ci ñoom xam nga lu tax fa alima xam na moom yàlla maa la nga xam ne fii qulubihim daana ci seen biiri xol yàlla kenn mënu koo nax de la nekk ci biir xol yàlla xam yàlla xool xolu saxaaba yi gis ko mu set wecci seen yéene lépp mooy ànd ak yonent bi ànd ak moom fu mu leen woon ni fekk ko fa lu mu leen digal ni def ko lu mu leen tere ni bàyyi ko yàlla ñooñu nekk ci loolu ba yàlla gërëm leen yàlla sëñ bi kenn mënu koo nax fa alima dafa xam maa la nga xam ne fii qulubihim daana ci seen biir xol loolu la xam ku leen ni jiiñ ak kàccoor yi yow yaa kàccoor ñoom saxaaba yi ku leen ni jiiñ nangam ak nangam yow yaa mel noona ñoom melul noonu ñu mukk borom bi dafa wax ne inna allaha la yarda an il qawmi alfasiqin yàlla du gërëm ab kàccoor ba noppi daal ne laqad radiyallahu an il muminin loolu loo cay déggee mooy ñii mu gërëm ñii du ñuy kàccoor sëñ bi inna allaha la yarda an il qawmi alfasiqin yàlla du gërëm ab kàccoor te yàlla kenn mënu koo nax la nekk ci biir xol ya da koo xam fa alima ma fi qulubihim